أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi rabbil alamin. mbokk yi ñoo ngi nii jant bi fenk na yàlla cig mbaaxam akuk yéwénam akuk ñeewanteem ak yërmandeem yàlla dogal jant bi fekk nu ñuy dund ci kaw suuf. allahu akbar. yal nañu yàlla defal tawfiq ba jant bi buy soo bàyyi nu ci kaw suuf waaye yal na jant bi yàgg a fenk ka soo di ñuy fekk ci kaw suuf di ñu fi bàyyi ci lu neex yàlla. allahu akbar. mbokki jullit yi bi ma ñëwee léegi ci suba taal sama téléphone ci lii nga xam ni démb laa leen jox information bi muy sunu rakk ju góor ji nga xam ni yàlla dafa dogal mu mokkal alquranul karim ba war koo commencé jàngale nag di ko mokkalal ñeneen yàlla dogal feebar dal di koy dab muy feebaru rien comme niñ leen ko waxee. yàlla subhaanahu wa taala dogal na 450 000 yi nga xam ni moom la ñuy ànd pour dajale ko yàlla dogal na lim ci jot a dajale fi mu ne nii daanaka jigéen a xaaj ba ndax romb na 200 000. allahu akbar. yal na yàlla subhaanahu wa taala defal na lu kawe njort. allahu akbar. man de yàlla seede na ni mbokk jullit yi damaa yeewu léegi ba si yàgg ma toog xalaat ma ni ñi feebar ñëpp de war nañ leen a taxaw même bu dee yëfër la li nu suñu diine jàngal ñun mooy nañ ko taxaw waaye mbokk yi ñi feebar ñëpp yemuñu. xale bi yàlla xam nañ li mu dajale daa bari. benn ab xale la, ñaar nekk ci buntu àdduna, ñett mokkal alquranul karim, ñeent dajale ay xale bëgg leen a fay bor ci mokkal leen alquranul karim, juróom daara jëm nekkoon dem bay tëj ndax daa feebar. la ilaha illa allah. mbokk yi man de yàlla seede na ni maa ngi am ak rafet njort lool sama diggante sama borom ni xale bi képp koo xam ni yàlla boole na la ci ñi ko taxaw ba mu jógaat di jàngale alquranul karim, maa ngi am yaakaar ni bépp xarfu wala aaya bu mokkalool ay dongaam yow di nga ci am wàlla. yow xawma kan waaye di nga ci am wàlla ndax da ngaa participer ci xale bi ak wérgu yaramam ba mu mën a toog di jàngale alquranul karim. allahu akbar. lii mooy wane nag ndekete àjjana nag buntu ya daa bëri. ndekete nekkul ni ki mokkal alquran rek. la ilaha illa allah. mbokk yi subhanallah. man naa am laaj bi day bëri na, soxla yi bëri na, waaye jamono fa toll, waaye jamono dafa toll woon si jamono yonantu bi alayhi salatu wasalam. wallahi mbokk jullit yi nii ñu koy defee ni la ko yonantu bi alayhi salatu wasalam doon defee. yonantu bi daan toog ci kanam saxaaba yi am ku ñëw am soxla, yonantu bi alayhi salatu wasalam du ko yor, moom du ko yor ndeysaan ci poosam, waaye mu dal di soññ saxaaba yi ni leen kan moo ciy def buy door a wax sax yenn saa yi saxaaba yi dinañ xaw a diital tuuti. yonantu bi salaam andi ay aaya andi ajjana xirtal saxaaba yi ci la Aboubacar jékki-jékki woon jóg daw dugg këram, mboolem lu fa nekk mu jël ko andi jox ko yonent asalaam ni ko am def ci. allahu akbar. Omar ibn Khattab ci la jóge woon bis dem këram xaaj ko ci digg ba andi jox ko yonent bi alayhi salatu wasalaam. Ousmane ibn Affan ci la jóge woon bis ci jamono yonent asalaam jóg dem dugg biir këram dal di andi loo xam ne bi ko yonent bi alayhi salatu wasalaam xoolee daa siggi dal di jàkkaarloo ko Ousmane ni ko Ousmane ni ko labbayka mu ni ko wallahi Ousmane lu weesu bisub tey bii mënatoo def lu merloo yàlla kontaan na ci yow kontaante goo xam ne yàlla dootu la mereete ci kaw suuf. allahu akbar. mbokki jullit yi maa ngi leen di ñaan sama bopp, kaa bii moom suñu rakk ji feebar ngir yàlla mbokk bi bu dee aw 100 francs laa wax fexeel ba yow nga bokk si ñi koy participer, même bu dee aw 1000 francs bu dee 500 francs bu ko xeeb, fexeel ba kaa bii moom bu mu dem te participer woo ci. maa ngi am yaakaar lool ci ni de tey jii ci bëccëg gi dimanche bii jëm ba ngoon du ñàkk dinañ am xibaar bu neex buy wane ni nag lan doon dajale mat na. xale bi dañ koy yóbbu da di koy opéré ji, xale bi dañ koy yóbbu da di koy faji. la ilaha illa allah. maa ngi ciy am yaakaar yal na ci yàlla defal lu kawe sunu njort ñun ñëpp mbokki jullit yi ñëpp ci am yaakaar yal na ci yàlla defal lu kawe sunu njort. maa ngi leen di ñaan mbokki jullit yi ku mën a joxeel loo mën a joxe bu ko xeeb, bu la seytaane ne lii ëpp na, waaye mbokk mi ku mënta joxe waay ngir yàlla jëlal vidéo bi nga partagé ko. noonu leen partagé vidéo bi mbokk jullit tey jii ci ngoon dimanche ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yëfi mat ñu mën a dem insha allahu taala dal di faji sunu rakk ji. maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yal nañu doole taxaw. mbokk yi numéro baa ngi noonu képp koo xam ne da ngay jàppale sunu rakk ji moo nekk noonu 77 162 40 20 77 162 40 20 incha allahu taala dinañ ko def yitte ba nga xam ni fépp fu yëf yi yegg diggante fi yegg ngoon ñun ñëpp dinañ ko yëgandoo incha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.